jaaraama Seex Ahmed Tijaan kenn ku ni ruux gi ci sa biir yaram ci loxo yàlla la yaroo ay régiment lañu yoo xam ni duñu mooy ndigal mukk moo leen yar ni nga jële nit yóbbu ca quartier ba ñu yar ko discipline ba fu ñu ko yem loo lay yem lu ñu ko def loo lay def lu ñu ko wax loo lay wax yar bu ëpp doole boobu la yàlla yar ruux yi ruux bu nekk nag pour nga dund ci kaw suuf foog mu tabax dara dugal la ci mooy yaram waaye yaram itam da ngay seet ni mu ko defe pour won la ni li mu ci dugal rëy na ndax bu ko defoon rek benn espèce de taatu garab ñaari tànk yoo dox xalangu defewu ko noonu ma dem te ñëw baatub ma dem te ñëw la ca aju ba mu am baatub ma dem te ñëw la ca aju lépp ba mu am bala nga koo xam àgg ci bañ ko mën a waxati ma dem te ñëw bërëb waaw dafa ne bu asamaan doon daanu nga awut daje nit lëmb ko ree foo jëm maa ngaa dem port ba te ñëw la ca aju ba mu am boo ko xamee di nga nekk borom xel waaw waaye boo ko xamul nag defe ni lépp yëwal ba bés biñ ko mënatul nag nga xam ne nekk ci alalu jàmbur nga nekkoon waaw ma ñëw añ ma ñëw reer ma ñëw naan yëpp alalu jàmbur la waaye doo ko yëg lu dul bés bi mu mënatul nekk waaw alalu jàmbur la lu dul bés bi mu mënatul nekk ñam wi gën a neex ni moom la bëgg ñu indi nga ni bu leen ma rey mënul dugg ci sama put mi ca ngay xamee ni dañ la abaloon yëfu jàmbur moo tax waaw mu jaaxal na waaye wallahi teg jégg nañ ko wallaay mu tal sama bi fi xajaabil jism wallaay mënul ñàkk nag xamuloo ni jullit dundam yépp dara doy diwu ci ndax lu dellu ci yàlla rek